auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawiril waani wa tamkin asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax te ñooy bokki taalibe yi di leen siyaare bu baax ci weer wu tedd bii waaye di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bii waaye ci pàkk bu tedd bii itam ndax noo ngi toog tey njaareem di dëkk bu tedd waaye noo ngi toog ci foo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo ko sañcoon tudde ko Madinatul Munawwara ñu naan ko Makka ñu naan ko Medina lañ koy wax ndax Madinatul Munawwara la ko Cheikh Ibrahima Fall tudde woon 1915 ñu ñëwee njëriñ waaye mu toog ci biir kër sëñ Ablaye Fall Ndar kon kenn njabootu Cheikh Ibrahima Fall ba noppi it suñ borom taxawu ko it ba mu doon Cheikh Ibra moom ne ba mu doon Cheikh Ibra muy xalifa Cheikh Ibra Fall diir bu yàgg di ko liggéeyal Cheikh Ibra ci kër Serigne Touba di ko siyaare bu baax di ñaan suñu borom dolli ay leeram fa mu nekk di siyaare itam xalifaam ba sëñ Modou Abdoulahi Fall mi nga xayee moo ko jëkkoon a wuutu nekk fi nekkiin wu rafet boo xam ne lépp loo xam ne sëñ Ablaye tàmbali woon na ko àggale na ko ba dolli ca loo xëyee toll na ne lam fa fekk mbaa du ko ëpp yàlla suñu borom dolli seeni leer di siyaare sëñ Cheikh Bintu mi nga xam ne tey mooy xalifa sëñ Modou Ablaye Fall nekk fii ci biir kër gi ñu di ko siyaare bu baax Fall ak rakkam sëñ Jiili ak mboolem rakkam yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ak mboolem taalibe yi yëpp nag bàyyiwuñ kenn leen siyaare bu baax di ñaan sunu borom bàyyi leen fi waaye xam nga ni muy yàlla dogal muy bésu ajjuma itam kon xam ne ne ajjuma mooy sayyidul ayaam kon mooy sangu bis yi ajjuma mooy sangu bis yi kon muy bis bu tedd waaye ci biir kër gu tedd di kër Sëñ Ablaye Fall Ndar waaye ci pàkk bu tedd itam di pàkk boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall ko sanc waaye ci biir kër gu tedd di kër Sëñ Ablaye Fall Ndar waaye nu ànd ak sunu sëriñ sëñ Abdou Lahad Cissé xalifatu sëñ Mor Bay Cissé nga xaye mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg sëñ Mor Ngiraan sama doom sëñ Fallou sëñ Ibra Diagne ak mboolem njaboot gi gépp sëñ Modou ñoom ñëpp nu ànd ak ñoom ñu teew fii sëñ Mor Sourang anamu waaw xanaa moom nuyuwuma kon gisuma ko nu bokk teew fii ci kanam sëñ Cheikh Bintu sëñ Cheikh Bintu nag jox nu ndigal ngir ñëkkati fi ay kàddu rek ñu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina maamam ak maamam sëñ Ablaye Fall Ndar ak baayam sëñ Modou Ablaye waaye muy ñu neex a waxtaane nag ñu neex a waxtaane lañu ndax Cheikh Ibrahima ni ma ko waxee 1915 la ñëw njaareem ci ndigalal Serigne Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaar jàpp xam ngeen ne Cheikh Ibrahima moom naka jekk mooy toxum Serigne Touba seeni at moo tolloo moo tax sëñ Mor Bay Cissé sama sang ba wajuru sëñ Abdou Lahad Cissé mii nu àndal noonu na ma xam nga sëñ Touba Cheikh Ibrahima nuñ demee ma ne ko loolu di Cissé bëggoon naa koo xam mu ne moom dooma guroo rek ñu xaar ko muy yaari ngaat bi wii ko sant Mbàkke yi ko wii ko sant Fall yi ko waaye benn doomu guro bee ma ne ko kon de Fall kon de Mbàkke Cissé jërëjëf loolu bëggoon naa koo xam bu baax loolu nag feeñ na ci waxi sëñ Mor jooju feeñ na ci seenu jiitlante ndax sëñ Touba ñëw na àddina ba am ñetti at Cheikh Ibrahima ñëw door ñëw àddina sëñ Touba ñëw na njaareem ba am ñetti at Cheikh Ibrahima door a ñëw njaareem fekk si ko fa sëñ Touba dem na Touba ba am ñetti at Cheikh Ibrahima door a dem Touba fekki ko fa kon ñetti at mooy jaar seen diggante ci jamono yu nekk Cheikh Ibrahima nag ñëw fii kon njaareem ci ndigalal Serigne Touba waaye xam nga ne bi mu ñëwee kër yéen i maneen la jubali ndax yéen day mbokkam ñoo bokk mel maam suñu demoon ci sosaan fañu sunu bokk tàmbalee mën nañ koo wax
ñoo bokk mel ne maam moo tax bi mu ñëwee Njaaréem ci digal sëñ Tuubaa kër yéeli la wuti foofa la jëkk dëkk nekk fa ba tey kër gaa nga fa fa mu nekkoon am fa biir dal di woo rakkam nag maam Saliou Fall rakkam ji topp ci moom ñu bokk day ak baay waaye itam sëñ Atman Diop di ab taalibe bi ñoom ñaar ñooñu la woo ne leen yéen kat war ngeen a xam fu nit war a mën a dëkk dem leen wutali ma kër ndax maam Saliou li tàmbalee ci suuf yi ba ba asamaan dara réeru ko fi waaye sëñ Atman Diop li tàmbalee ci suuf si ba juróom-ñaari suuf dara réeru ko fi mu ne leen kon yéen ñaar war ngeen a mën a xam fu nit war a mën a dëkk kon dem leen wutali ma fu mu mën a dëkk ñoo ànd nag ba ñëw fii tey ci Médina gii ñu nekk tey ñu mbaar fi am mbaar fanaan fi ba asamaan set ñu daal di booba lii lépp ab àll la dara amul kenn ku fi dëkk ab àll rek la am mbaar rek lañ fi def fanaan ci mbaar bi ba asamaan setee maam Atumaan ne fii de kër la sëñ Saliou Fall ne ko waaw fii kër la waaye nan seet feneen ba xam ñu door fee jóge dem fee ca new ga fa ñuy wax kër Seex bañ demee ca new ga ñu mbaar fa am mbaar fanaan fa asamaan set sëñ Saliou ne fii itam de kër la waaw maam Atumaan ne ko fee nu jëkk fanaan yi dem ni kër la sëñ Saliou ne ko waaw fële de mooy jëkk waaye fii mooy mujj Cheikh Ibra jëkk a sañ ci fii tudde ko Madinatul Munawwara muy Médina mu am fi ñetti atam tàngoor wu ñëw mooy atam mbas mu metti ma wopp ju metti ja li faatu fii ñu denc leen fi kenn xamul nu mu toll mag ñu bëgg Cheikh Ibra toxu fi mu ne leen du ma daw dee waaye ñu fexe ba sëñ Tuubaa yëg ko sëñ Tuubaa jox ndigal Cheikh Ibra ne ko dee mëni su ko daw waaye mën ngaa randu feneen ndax xelam njaboot gi gën a mën a dal ci la door jóge fii nag dem sanc fee ca new ga tudde ko Makkatal Mukarrama moom la ñuy wax Makka loy loy ndax foofa daa bari war ay sayaan lool ci jamono yi ci gannaaw yu bari ndox ak suuf su rafet su tàkkusaan masa jot nag ngelaw lu sedd liy jógee ci sayaan yi neex mag ñi dañuy sol seeni turki dara ak seen turki njaarim di doxantu naan nan dem ca Makka loy loy ji di nga xam ne ngelaw laa nga fay loy loy loolu moo indi turu Makka loy loy waaye Makkatal Mukarrama la ko sëriñ bi tudd foofa ba fa Cheikh Ibrahima fukki at la sëñ Tuubaa dellu ci boroomam waaye bi ñu fa nekkee nag ba dëkk bi xaw a yaatu la ku ñu wax sëñ Matar Gay Warak moo foor tabala dal di koy indi ci Cheikh Ibrahima ne ko lii loo ci jublu mu ne ko Faal dëkk bi daa lëgg mooy dafa yaatu boo yónnee di woote ndaw buy daw di dugg ci kër yi day xaw a yeex ma bëgg koo def muy sa kàddu rek Faal soo joxee ndigal ngir bëgg jaam ñi wuy si la buñ ko tëggee su ko defee jaam ñi xam ne sa baat ñu ñëw wuy si la loolu rek de su fa laa ci jublu Cheikh Ibrahima ne ko jox ma tëggukaay bi muy galen bi mu jox ko galen bi Cheikh Ibrahima tari faatihatul kitaab daal di koy tafli ci galen bi jox ko ne ko saa yu ma joxee ndigal nañ ko dóor juróom-ñaari yoon nga xam ne mbootoom faatihatul kitaab la Cheikh Ibrahima daan wootee moo tax Cheikh Ibrahima ne lu mas a jëf rek moom alxuraan la ak bi ju mas di joxe sax li mu aw saar lay doon na aayee toll moom lay doon moo tax bis mu ne bàqara ba mu ne jinneeg si wane si aay ju fi nekk sëñ Bamba way na ko waaye man Ibra Faal aay ju fi nekk liggéey naa ko moom alxuraan rek la daan liggéey boobu mu daan liggéey nag di ko liggéeyal sëriñ bi ci jamono yu nekk ci la jiitu njaareem ndax Cheikh Ibra bi sëñ Bamba bi ko sëñ Bamba wàccee ca Daaru Salaam di fukki fan ak juróom-ñaar la ko wàcce ci Daaru Salaam mu dem Ndar jox ko ndigalal mu dem Ndar ba Ibrahima Thiam nee na ma ca la ma sama baay yëkkati jox ma Cheikh Ibra bu yóbbaale ma Ndar nee na Ndar googee fa laa nekkoon ak Cheikh Ibra ne booba néegi Cheikh Ibra bi maa koy buub jamono yu ne nee na booba Cheikh Ibra gën gi mu yor di tux bu tuxee karasuwaal bi mu koy tafli karasuwaal keesu dénk lay doon ñu def ko suuf dañ koy lay ba mu set nga def ko suuf Cheikh Ibra di ci tafli bàyyi Ibrahima Thiam nee na ma lori Cheikh Ibra yooyu mu daan tafli ci biir karasuwaal bi da daan sax ci biir néeg bi bay focci xobi póon yi di sax di focci waaw loolu kaar naa ne koy tux say lor fi nga koy tafli lor ya mujj mel ni aw jiwu di sax ci biirub néeg di focci ba nga yooyee xaw nga mën koo jël tuxaat loolu yaakaar naa ne bëriwul ku ko man kon foofu la Cheikh Ibra nekk Ndar jamono yi nga xam ne ñi ngi yóbbu sëñ Tuubaa ci géej gi maa yomba booba Cheikh Ibra Fall mi ngi jaara mooy tasineer tasineer Cheikh Ibra mujjoon na def ko ay tool yoo xam ne dañ fa daan bay ay meññet yoo xam ne day mel ne mbayum dër meññet moomu daanañ ko jaayi Ndar moo faj jabari borom Ndar ndax borom Ndar jabaram
dafa amoon métitu biir bu koy dikkal boo xam ne yóbbu nañ ko France fu ne yóbbu nañ ko fa waaye bu ko métit bi dikkalee day mel ni kuy bëgg a génn àdduna day tàggoog sagoom waaye mujj seetlu na taalibe Cheikh Ibra yi li ñuy bay buñ ko indee di ko jaay ci marché bi ndaw soo suu di jabari gouverneur dem jënd ko bu ko toggee bu ko lekkee waxtu ñu ko daan daaneel su ñëwee du ko daaneel ba ca la jaay wér mu xam ne moom ndekete mbay mi njabootu Cheikh Ibra gi doon bay mu di ko jënd moo ko faj borom Ndar doon ku bëgg Cheikh Ibra Fall bëgg ko lool fonk ko lool itam ndax Cheikh Ibra daana xëy jox ndigal mboolem taalibe yi ne leen Ndar nañ ko setal ba mu daj ñu wër Ndar di ko setal ba mu set te duñ yàqal kenn dara te dañ koy bale ba mu set becc ab tubaab nag xamut liggéeyal nit te fayoo ko sàkkaa lu toll ne dëkk bu toll ne Ndar di capital ca jamono yooya nga bale ko ba mu set defar ko ba mu baax te yàqaloo kenn dara ba noppi itam te kenn du la fay dara nga def ko rek ngir yàlla Cheikh Ibra noonu la merool ci saahir ak ci baatin moo tax bi sëriñ bi demee njëkk ci géej gi mu def bëgg a xam fi sëriñ bi nekk tax na dugg na ci mbirum politique Cheikh Ibra ku ñuy wax li muy des ne moo ñëw ci Cheikh Ibra ne ko damay wote damaa bëgg a doon meeru Ndar bëgg nga jàppale ma dimbale ma nga boole ma ak njaboot bi Cheikh Ibra jël Mor Fall Fëri moo doon bàyyi général Fall mi nga xam ne Mor Fall Fëri ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall yu mag yi ci la bokk doomam moo jur général Fall moo yilifoon xare bi ci jamono yooye général Fall de lañ ko doon wax moom général la daal moo doon général Fall waaw nguuru Sénégal gii dal na jamono yi moo ko yilif bàyyam mooy Mor Fall Fëri waaw li mu des nag moom ne tubaab bi dil siwaat ci Cheikh Ibra ne ko Mor Fall Fëri de baax na lool waaye dafa déggul tubaab ma bëgg na Fall soo amee ku dégg tubaab nga boole ma ak moom mu ne Mor Fall Debbo de dégg naa muy làkk waaye xaw ma li muy waat làkk noonu Mor Fall Debbo moom ndekki dégg na tubaab mu daal di koy woo boole ko li muy des ba mu ànd ak yaari Mor Fall yooyu yëpp nag di ko campagne le ba yàlla dogal mu gañee ba mu gañee meeru Ndar nag la daal di dem ci bureau Ndar fa nga xam ne fa la adresse su Serigne Touba nekk mu jël adresse su Serigne Touba bépp nag daal di koy bind ñëw jox ko Cheikh Ibra Cheikh Ibra daal di bind lettre sëñ Bamba yeggul dara sëñ Bamba tontu Cheikh Ibra lettre ba ñëw Ablaye Ndour moo indi lettre ndax Ablaye Ndour ci Ablaye Ndour booba ci gaal yi lay liggéey mët loot la waaw Ablaye Ndour ci gaal yi lay liggéey mët loot la booba jébbaloogul ci maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina booba sëñ Ablaye Ndour jébbaloogul ci Cheikh Ibra waaye mët loot la ci gaal yi lay liggéey gaal gi day jaabante di dem ak a ñëw mu daal di ciy nekk nag moo indi lettre ba jox ko Cheikh Ibra Cheikh Ibra daal di xotti lettre ba daal di koy jàng jox sëñ Atman Diop mu jàng mu jox sëñ Madou Gueye Maaro mu jàng mu jox sëñ Mat Dieye Banna mu jàng mu jox sëñ Mbay Seck mu jàng ba noppi daal di ne taxañ ba taaxeel ba daal di koy lekk Cheikh Ibra ne ko waaw Babacar Seck ba taaxeelu sëñ Bamba bi nga lekk te noppee guma ci waaye dafa daal di faatu moom fa saasa Cheikh Ibra nag nekk Ndar di yëngutu nag diir boobu na nga xam ne ci la xam fi Serigne Touba nekk Xaadimu Rasuul ci la daal di nekk nag daal di wut ay xarit laa biir di yar xar yooyee suñ waxtaanee rek ma déglu leen bi nga xamee ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina xam ne fi sëñ Bamba nekk ca Maayomba mu daal di tàmbali nag fas yéene di yónnee ay addiya dolliwaat ko ci addiya yi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam santoon na ko mu di ko def ginnaawam ndax soo demee ci téere sëñ Bassirou Mbacké yi Minanul Baaxil Xadiim da nga fekk sëñ Bassirou di fa bind loo xam ne ay ndénkaan la yu sëñ Touba dénkoon maam Cheikh Ibra bi muy dem ci géej gi bokkoon na ca ku yër téere Minanul Baaxil Xadiim téere sëñ Bassirou Mbacké da nga ca fekk loolu ma lay wax sëñ Touba sëñ Bassirou bind ko di doomi Serigne Touba muy ne ko njaboot dafa maam Thierno nga di ci jàppale maam Thierno bu baax ci saay ak ci baatin nga jokkale ma bokk itam ci bokk yi rawatina maam Mor Diarra mi nga xam ne moom wax dëgg
moo ma gën a jege ci bokk yi di sama mag ngeen di ma ci jokkal ak bokk ak mboolem ñi ma bokk ñëpp sëñ Momar Anta Sali ñi nga xam ne itam dañoo gàddaay ci yeneen di dëkk ñëw ci dëkk bii di Touba bu ñu tumuranke ñoom itam ñoom itam ñu jàppale lu mel ci sëñ Bassirou ne addiya yu diis yu Cheikh Ibra daan yóbbu ca Maam Mor Jaara magi mag lu ñëpp seere la lu ñëpp mën a wax la noonu la ko daan yóbbee Daaru Muxti ci Maam Thierno ngeen njaboot bi waaye noonu la ko daan dimbalee itam ñi fi nekk waaye jamono yooyu Cheikh Ibra xam fa sëñ Bamba nekk ca Maayomba la tàmbali nag wut ay xari yar xarit laa biir yu baax di leen yar xar yooyu dañ ko daan defar buñ ko suusalee ba ndawal gi ñor mu jënd ay bërigo yu jëkk yooyu nga xam ne ñetti ndomboy weñ lay am bërigo yu dénk lay doon waaye ndomboy weñ la daan am yoo xëy day am ab pollo day jënd piisu perkaal moom Cheikh Ibra Fall piisu perkaal bi la ñuy lal ci biir bërigo bi ba morceau yi génn ñu di ko sotti ndawal bu ñor ba mu fees ñu jël morceau yi teg jël kubéer ga teg ca daal di koy suure tëggam bu ñuy wax bàyyi gaay yeeli moo daan suure bërigo yi ndawal yi mu di ko yónnee Cheikh Bamba ca Maayomba loolu moo tax njabootam gii suñu toggee seen ndogu yii ba jël seen morceau yu weex yooyu di ko ci muur bu ma ko fekkee day mel ne damaa fekke woon loolu ma bàyyi Ibrahima Thiam nettali woon te fekk ci jamono moom mu fekke ko Cheikh Ibra Fall daan ko def nee na bàyyi Ibrahima Thiam nee na ma xar yooyu mu daan yónnee sëñ Touba ca Maayomba Cheikh Ibra day ak bëggam muy bëggug sëñ Bamba rek moo tax te bëggug sëñ Bamba moom lu sell rek la bëgg te bëggug Cheikh Ibra rek muy bëggug sëñ Bamba bëggug sëñ Bamba muy bëggug Cheikh Ibra tax na xar yooyu doonu loon ne ku fa nekk rek dal di koy reen bi déedéet tànn na ñoo xam ne ñoom rek ñoo ko daan rendil xaram yooyu waaye mësta nangu keneen rendi ko ñooñu it ñett lañu alaaji Mën Njaay maa béy Cheikh Mastaxir May alaaji Malick Si borom ci waawoon booba ñett ñi ku fa nekkul sama romam fa Baye Ibrahima Thiam nee na ma ko weddi ne alaaji Malick bokkul ci ñi ko daan rendil xar yi na ñëw ci man fees naa fa xar moo xam ne ca xar yooyu la bokk alaaji Malick ko sëgg rendi ko ba mu noppee man nii maa ko fees man Ibrahima Thiam mbokk ca xar ya sëñ bi yónnee ñooñu nag ñoom it bi ñu xamee ne xar yi ci sëñ Tuubaa la jëm tax nañ sawar nañu ci rend gi ba waxtu bu nekk dañ cay sawar lool ndax xam nañ ne ci la jëm Cheikh Ibrahima yëpp xam ne ñii seen ak rendi moom sëñ Bamba dana ko bëgg kon li xew léegi la xew waaye mag ñi moom benn rek lañ woon Baye Ibrahima Thiam bi ma waxee loolu ma ne ko kon Cheikh Ibra ak maam Alaaji Malick noonu lañ demee woon mu ne ma wax la lu raw loolu ma ne ko bismillah mu ne ma fekk naa fa ñaari yoon julli timis boo xam ne Cheikh Ibra Alaaji Malick daa ñëw kër Cheikh Ibra nekk fa Cheikh Ibra di waxtaan ak moom ba timis jot Cheikh Ibra ne ana Ibrahima Sogg mu ne ko faal mu ne ko noddal Ibrahima Sogg nodd nee na Cheikh Ibra ci boppam moo ne xaam Alaaji Malick jiite julli timis ne fekk naa ko ñaari yoon ci kër Cheikh Ibra gàttal nekk te dal ma ma kon kat li xew léegi la waaye mag ñi moom naka ñekk benn lañu woon ma ne ko loolu di wér na woon mu ne ma xanaa xamoo ne maam Limaamu Laay cañ Ndakaaru noonu la meloon ak Cheikh Ibra Fall ma ne ko mu ne ma waaw dox bu jigéen bi ñu mujj a yor Cheikh Ibra ngir bëgg mu faj ko Cheikh Ibra dane sëñ Bamba dafa maa tere faj dof waaye yëg leen ko Limaamu dana ko faj ma ne ko kon kay ñoom doyoon nañ ma mu ne ma noonu lañ meloon daal di ne ma xanaa xamoo ne maam Limaamu moomee taawam boobee Cheikh Ibra Fall jébaloon na ko Cheikh Ibra joxoon na ko Cheikh Ibra ma ne ko muy kan mu ne ma sëñ Issa Laay jébaloon na ko Cheikh Ibra waaye mel na mag ca ay magam moo ne ko Cheikh Ibra di sëriñu tërbiya la sëriñu tërbiya la te yow sa doom daa war a jàng ba am xam-xam door a tërbiya wu te Cheikh Ibra sëriñu tërbiya la te moo jàng ba xam dara ba noppi door a dem diggante bi nag far sëñ bi dem ci géej gi mu ay lëj-lëj am mu ne kon baax na doy na ndax maam ji moom nangu na sama mbir te bay itam nangu naa mbiram kon togg yi nga xam ne yéen a ngi koy togg di ko yóbbu ci kër Serigne Touba muy ndogg yi yal na ngeen ko yàgg def ci barke borom Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak doole maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina sëñ Cheikh Bintu ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom bàyyi la fi wattu la te sàmm la ci saayir ak ci baatin matal nga wóllare lool ndax ba ngay ñëw ko sëñ Mor Mbaye Cissé ci ndigalal
sëñ Assane sa maam ndigalal sëñ Ablaye Fall Ndar sa maam ci ndigalal sëñ Modou Ablaye sa bàyyi indi la fa ndax ñoo di kilifaam indi la fa làq si la fa nga nangu faa làq nekk fa ba bésab tey jii fàtte woo daara ja fàtte woo kër sëñ Mor Mbaye Cissé loolu moo waral sëñ Abdoulaye Cissé ngi nii di xalifa sëñ Mor Mbaye Cissé te nii mu fi def magam ja noonu la daan def di sëñ Bassirou Cissé waaye da ngaa am wëllëre yàlla la fi yàlla bàyyi faal yàlla na yàlla yokk saw fan ak wér gi nga yàgg liggéey bi lool ba mu romb ñaari téeméeri at yàlla na ko suñu borom dundal te mu ànd ku wér ci saay ak baatin yàlla boo am menn ndog ak ku la ko yéene ak ku ko yéene noo ngi siyaare njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag li ko dale ci sëñ Cheikh jëmb mi nga xam ne mooy Cheikh Ibra tey ak mboolem ñim njaboote ñëpp di njabootu Cheikh Ibra noo ngi koy siyaare bu baax noo ngi siyaare sëñ Amdi Xadi bu baax a baax a baax di siyaare mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di siyaare mboolem taalibe yi yëpp itam nag ndax taalibe yi kat lu fi ne rek ñooma léegi yonent bi waxoon sëñ Tuubaa ayaa xaadimal muxtaar yi laatan sa sax baxu fa man yenn saw fal matu matul mu xattawu kon bu ñu tuddee sëriñ bi buñ fàtte taalibe yi ndax taalibe yi ci lañ bokk kon nag noo ngi sant njaboot gépp di sant murid yëpp di sant Sénégal gépp nag ngeen bal na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. xanaa ñu taataat ay kàddu yu ndénkaane ak soññe rek ci ki nga xam ne moo di sëriñ Abdou Lahad Cissé. soxna kii ne nekkat moom ginnaaw bind yoo sant moom luñ ciy tegaat amu ci ni ko sëñ Cheikh Bintu digale woon def na ko wax na woon sëñ Mbay ne ko dama bëggoon nga waxtaan ci maam Cheikh Ibra ak njabootam ak liggéeyam bi nga xam ne yàlla da ko awale ci Sëriñ Touba mu war koo liggéeyal Sëriñ Touba ak ci loxoom leeral na lépp kon nag li am solo daal mooy ñun ñi ko bokk ñëpp njabootu lislaam gi njabootu Sëriñ Touba ngir Cheikh Ibra ñu gën a jàpp ci liggéey bi nga xam ne liggéey la boo xam ne moom bu yàlla gërëm la bu yonent bi gërëm la bu Sëriñ Touba gërëm la bu Cheikh Ibra gërëm la moo waral comme man njaareem lan bokk ne ajjuma ju ne wala alxames dinaa fi ñëw teew sa fi siyaara leen barkeelu ñi ngi gërëm ñëpp yéen waa rajo bi ñu ngi leen di gërëm